salaamaaleykum mbooloo mi bokki Sénégal góor jëg jigéen mag ak ndaw ba ñu sante yàlla ba pare ñu ngi leen di nuyu bi gën a sell nuyu bi gën rafet di am mbégte ak bànneex pour tey jàkkaarloo gi yéen à travers émission wu Pape Alé bi muy autour du micro pour sottante xalaat waxtaan ak yéen ci li itteel suñu réew li ñor suñu askan li nga xam ne moom la ñuy dund loolu mooy solo jàkkaarloo bi tey ñu di ko doore nag di nuyu ñëpp di sant ñëpp mais surtout di ñaanal ñi nga xam ni après 32 mois de silence yàlla def na duñu fekke lii tey ma di def hommage bu metti bu rëy Idrissa Diallo Idrissa Diallo ñëpp xam nañ li ñu séqoon ak li ñu dund ma di ko ñaanal yàlla parce que mu bañ fi nekk tey doonoon lu mu gënoon bëgg mooy maa ngi yàkkamti sa wax ju jëkk parce que Pape Alé wax na ko tey laay soog a jëlaat parole publique tey laay soog a wax ci rajo ak télé pour waxtaan nuruwul ni daaw ma wax daan naa def mais ñëpp xam nañ ni rajo ak télé bu ma laaj daaw ma la tontu moo tax tey ma màggal Idrissa ñaanal ko tuddee ko ñaanal aussi ñëpp ñi nga xam ni ñoo àndoon di dox keneen ki ci tegu di suma xarit suma doomu ndey Thione Seck ku xam suma ànd ak Thione Seck xam ni 78 79 la ñu ànd ba léegi mu doon wéttal doon xarit di ñaanal ñi nga xam ni ñépp dañu wàññeeku parce que bëggumay lim mais ñi ma jege ñi nga xam ni ñoo àndoon di dox ko wax ñi ci wàññeeku ñu bari lañu Fat Jonn bu Ngor ngi fi ba muy am 14 ans la ñu ànd ba ren la ko yàlla jëm moom lii ñu dund ba tax daaw ma wax parce que nag xam nga am na foo xam ne soo fa demee amatoo droit kàddu public dam fa nekkoon nag koo xam ni ñëpp dañ ko tuddee Yaya le digne le fier xale yi dañ ko doon woye naan que yaa gore mu dugg kaso ak wér-gu-yaram dara jotu ko woon yàlla mi ko soob def li ko neex mu jële fa tolof ak yaram bu sutante yàlla moom na ko léegi ñi ko def day war nañu fàttaliku maa ngi seetaan démb gi Marius di wax la ci kaso ku fa dugg rek mënoo ko xam et que Yaya Bodian wér-gu-yaram la duggee kaso génnee fa yaram wu sutante yàlla moom na ko tey dama bëgg ñun ñépp ñu ànd ñaanal ñooñu nga xam ni lim naa leen ñuy ñett mais muy ñetti symbole yu différent kii Idrissa dañu bokkoon lépp bokk xeex bi mu jiite ci doon ci jàmbaar kii ñu màggandoo ñëpp xam nañ ni Thione Seck bi ma ànd ak moom maa ngi université damay jóge lycée rek dugg université ñu ànd ba léegi kii ñu ànd ci métit bu ñu safurlaa du métit nattu bu ñu yàlla teg mu dund ko ñu dund ko ay beaucoup de dignité à travers ñett ñooñu ñuy jaal di ñaanal képp koo xam ne tey duma am chance nga di ma déglu wala di nga seetaan te ñoom mu waroon ne di gërëm di sant ñëpp nag Pape parce que nag li ñu dunda ñun ñëpp ko dundandoo ñi ci kër yi ñi ci terrain politique bi ñëpp ñoo ñëpp maa ngi leen di gërëm ak sant ak ñaanal parce que looloo am solo tey parce que puisque c'est la première fois gërëm ak sant da ci jiitu lu baree bari mag ñeeg kilifa yeeg way jur yëpp képp koo xam ne rek li ñu dundale nga ñu ko ak ci fànn ak meloon bu mu nekkee gërëm nañ la sant nañ donc Pape ñu jëlaat kàddu public c'est-à-dire ma dooraat nag. door nga. waaw door nga fi mu nekk nii. waaw léegi moom door nga amul ay wax delluwaat toog kër ga door nga. ça dépend. parce que xam nga lu may waxee yow day leer. waaw léegi man dama fas yéene séq ak yow waxtaan boo xam ne du ma bàyyi dara
te damaa bëgg. nga wax ak sénégalais yi. kàddu yu leer nañ. nga xam ne kenn du ma wax na ma Pape Alé li Khalifa Sall wax nu mu demee wala nu ñu ci comprendre bi ci njëkk Sénégal dund na ci fan yi ñu weesu ay événements yu métti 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 fukki bakkan ak ñeent rocc dañuy wax yàlla na fa yam parce que am na ay blessés graves lan la ñu war a mën a jàngat ci événement yooyu. da nga wax lu rëy c'est vrai fi ma ko jëlee kàddu public dafa toll ci moment bu am solo ci dundinu réew mi dundinu réew mi ak dundinu waa réew mi parce que loolu am solo lii ñu dunda naam Sénégal yàgg na am crise naam Sénégal mais nii ci ñeenti fan fukki bakkan ak ñeent rot ci ak dégâts yi mu am je crois que ñun ñëpp la ñu interpellé muy homme public muy gouvernement muy société civile muy bépp sénégalais pourquoi ak lu tax ak nan la ñu mën a dunde lii ñu dunde loolooy li bees nga gis ci nekkoon ci mbedd mi ñii di yàq ñii di jël ñii di fab ñii di xeex nga gis surtout nag des forces de sécurité yuy utiliser des méthodes et des moyens inédits yu wees yoo xam ni tiré à balles réelles par exemple mais c'est que li ci gën a yees mooy tous ces nervis armés gars yi nga xam ne duñu alkaati duñu lu xen xam naam jéem nañ ñu sëlëmal sax naañ nu alkaati yi yenn saa yi am na force d'intervention yu doon nekk en civil mais ñooñu duñuy force d'intervention et que même suñ ko doon def ñëpp xam nañ ni war nañu am signe distinctif bu tax ñu di leen xàmmee fii dara beesu fi donc buñ ñu wax loo xam ni taxawul li fi am daal ñun ñëpp la interpellé li muy wund nag mooy réew mi metti na nit ñi sonn nañu nit ñi dafa am luñ dootul nangu parce que loolu moo am solo ni mu spontané ni mu massifé ni mu puissant yi ma ni kooku lu ñu dencoon la lu guux xam nga luy guux ba bal la ñu koy gàll noonu lu nuroon c'est un ras-le-bol général au plan politique au plan social des Sénégalais suñ ko jàngatee noonu du ñu yem rek ci def constat dañuy xool lan moo ko war mais surtout lan moo tax ba dootul mën ne. lan moo ci responsabilité gouvernement. bu rëy la bu rëy xam nga ñëpp dañ naan diggante mbirum Sonko la ak Adji Sarr mais képp kuy analyste xam nga ni weesu na loolu ñu doyaloon de sëkk ñu guuxoon lu bare bari ñoo génne seen mécontentement gouvernement bi am na ci deux responsabilités bu njëkk bi mooy manipulation bi am ci affaire bi parce que nag mu neex mu naqari am na manipulation ñii naan complot la ñii naan parce que lu diggante ñaari nit yu jote lu ci état bi di wut chaque jour des problèmes de viol am fi chaque jour tribunal fees dell lan moo fi indi li ko fi indi ba tax mu jur li mu jur su ci gouvernement bi amul woon yenn comportement yi du ko def donc la responsabilité de l'État est engagée et il faut que état bi nangu ko tirer les leçons benn ñaar responsabilité wu magistrat yi c'est engagé xam nga de manière générale soo seetloo problème bi li mu jur c'est l'État dans toutes ses composantes moo interpellé wu war seetaat boppam parce que looloo am solo aujourd'hui gouvernement bi ñëpp xam nañ lim ci joué rôle doon na manœuvrer il a lamentablement échoué war na seetaat boppam def autocritique mais les magistrats bi ma seetaanee séminaire u UMS xool manœuvre yi fi jot da ngay am kersa. war ngaa rey da ngay am kersa xamul ndax yàlla àtte nañu mais da ngay am kersa et heureusement que ñoomi neen la. ñooy waxante ni suñu ni ñuy doxalee lii ñu askan wi cërale jekkul jubul baaxul rafetul parce que war nañ ko defaraat xam nga soo demee ba ñëpp wóolu la ngay dox di dox ba kenn wóolootu la war nga seet sa bopp heureusement ñoom ñu toll foofu
Et encore une fois, je réitère mon soutien et mon affection à Téliko. Parce que ci lu mu waxoon lañ ko ubbil ndëgg sërëx bëgg ko faagaagal dëkk bi dañ toll foo xam ne kenn amul droit loo xalaat kooku kenn amul maqaama tere nit ñi wax li ñu xalaat dans ce pays. Je crois que ça c'est un leurre, c'est un rêve, faut pas que kenn jéem ko fi. moo tax pour dellu si li nga gouvernement bi war na ci tirer leçon. magistrat yi parce que ñoom la ñëpp wóolu woon ñëpp doyloo leen defe naa ni temps yi moom seen code su fekkoon baromètre la wàcc na lool heureusement ñu ngi seetaatat seen bopp li nga xam ni moom la ñu war def parce que mais beneen bi ci gën a dangereux du xale yi génn ak du yooyu mais li xew université li xew université képp ku mu tiitalul ci devenir suñu askan suñu réew c'est-à-dire nation bi état bi yaa ngi bëgg a nax sa bopp. mais loolu Khalifa Ababacar Sénégalais yëpp xam nañ ko mais dañ ko dul ñemee junj parce que langage ethniciste bi dégg nañ ko dérive verbale bi dégg nañ ko mais ku nekk da nga koy raayal doo ci jaar ci digg bi mais loolu am xam nga. non raayal weesu na xam nga dama wax ni da nga wax leçon yi ñuy tiré ci loolu. benn leçon ci yu bari mooy fii amatul raay pommade wax ji dañ koy wax rek fàng mu taxaw dama ni Senghor bi muy créer nation la créer woon pourquoi nit ñi am kersa di wax des propos yuy déranger ci ethnie ci religion ci yooyu Sénégal yooyu dañ ko mës wormaal parce que xam nañ ne xejul woon si ñun réew ya mu jukki jóg fa dañu tasaar aujourd'hui c'est la nation moo nekk en péril ce comme vouloir de vie commune bi nga xam ne ci la ñu tabaxee suñu réew mu dëgër këcc réew yépp Afrique depuis 1960 amul ko amul yëngal yooyu ñun yàlla musaloon ñu ci on n'est plus à l'abri de ça kookoy premier jàngat bi deuxième bi c'est l'État qui est défié ce pays sa force c'était un État fort un esprit républicain loolu lépp ngi narmeelu kooku mooy deuxième la ñetteel bi mooy institution yi kenn faalatul dara xam nga man dama xool lii ñu naan ñetti fanu yëngal dong la armée génn taxaw. premier jour de. manifestation ñu réquisitionné armée. armée génn taxaw ñi nga xam ni yàgg nañ ci état armée mooy dernier rempart. gis nga réew yi démocratique armée amul droit intervenir ci biir réew mi maintien de l'ordre rétablissement de l'ordre et tout ça dafa am ñu ko yelloo des forces appropriées voilà yu ko moom in firo rek armée génn. loolu la ci jàngat yow. ñi moom wax ne état bi dafa paniqué de mais en tout cas ñi xam fonctionnement état que armée bi génn. mooy ñetteeli jàngat bi gën a grave ci li ñuy wax ma li nation bi di effrité wu di commencer fissuré wu li état bi affaissé wu mais que l'armée soit appelée en rescousse pour des problèmes sociaux doy na waar daañ ma wax nag parce que duguleet ci yeneen réew yi ñëpp xam nañ ni aux États-Unis ak yooyu am na ci réew yoo xam ni situation bi dañ dem foo xam dañuy wax garde nationale bi mu ñëw donc du loo xam dafa aay mais mu am c'est exceptionnel et ce caractère exceptionnel là moo tax ñu di ko def comme boole ko ci sonnette d'alarme yi ak leçon yi ñu war tirer ci lii moo tax boroom ki jiite réew mi ak ñi nga xam ne ñoo wóote réew mi il faut que ñu xoolaat ñun ñëpp suñu bopp. mais est-ce que loolu ñoom leçon yi ngay wax nii. ñoom xam nañ ko parce que ñoom bu ma déggee seen wax terrorisme la ñuy wax force occulte lutteur des chômeurs. waa loolu defe naa quatre explications d'ailleurs yu différentes. mais c'est politicien gis nga ñoom duñu def ëpp ñu leen xel ñun. ensuite am nañu ay instruments de mesure et d'information yu leen a xam nañu
quelle est la réalité du terrain xam nga yenn saa yi da ngay sëlmal pour dalal sa xel mais ñoom xam nañ ni réew mi moo génn xale réew ñi ñoo génn jigéenu réew mi ñoo génn ñu sonn ñu xiif ñu rafle ñu ndóol ñu amul liggéey ñoo génn ak ñoo xam ni ils étaient ulcérés par le fait que état bi dans ses différentes composantes dafa faillir ñu koy dénoncer ba jàmmaarloo xam nga jàmmaarloo mooy mujjeele attitude politique wu kuy xeex mën nga waxtaan mën ngeen li mais nit ñi bii pas bëggatuñ ci woon dara lañ ci bëggatul woon na dal rek nañ dóor alors suñ tolloo foofu ñoom xam nañu li ñu war def. est-ce que xam nañ ko. mën nañ leen ko njortal yaakaar ko. mais comment se fait-il que ñu dem ba à un certain niveau le Sénégal bi ñu xamoon. toutes les institutions affaissées wu devant un seul homme. le président de la République. parce que lu mu bëgg assemblée nationale député mi wax nañ ko. lu mu bëgg ci justice moom mooy am. te mooy les trois pouvoirs séparés. comment se fait-il nan la mën arrivé ci à ce niveau-là. ci ñetti institution yi am na ci benn boo xam ni man dama ci am conception xam nga Sénégal dañu bari vaar. waaw assemblée une majorité maa ko waxoon j'avais dit à l'époque une majorité sert à quelque chose loolu laa gëm aussi parce que su ngeen demee xeex ba mu am gouvernement bu wéeru ci majorité il est normal que majorité boobu jàppale gouvernement bi mais kooku pouvoir la c'est normal pouvoir boobu mandat bi nag ni ko ku nekk ci ñun di doxale yaa xam parce que c'est une responsabilité personnelle mandat député ji nga député moom mooy ki nga xam ni dara warul man tegu ci boppam ak xelam ak xalaatam ak xolam ba muy def ak wax lu mu gëmul wala lu muy wax par contre li grave mooy ki nga xam ni nag pouvoir bi nga xam ni moo doon suñu wéeruwaay mooy magistrature man c'est là où j'ai eu la plus grosse déception de ma vie parce que ñooñu dara dafa waratul tegu seen kaw naam sax am na ay cabaxal ak yooyu ci gars yi def ci seen poste yi ñu leen di affecté ci responsabilité yi leen jox yu leen di fragiliser mais ñoom ci réew mi ñoom la suñu constitution dooleel boo xam ni dara waratul tegu seen kaw wala seen ndodd ba mën leen def loolu lu ñu gëmul wala lu dul yoon ñooñu c'est l'ultime rempart de cet état su ñooñu commencé nag di yoxi ba ci seen biir léegi la ñuy féewaloo xam nga léegi sax bu njëkk mën nga ko wax sax ñu ni bon gars yi ils ont été mal jugés c'est de mauvais perdants etc mais c'est entre eux la ñuy waxante ni muy doxee baaxul warul wéyul. ce n'est plus un malaise mais une crise réelle. wax nga dëgg moo ko wax Alioune Ndao. non loolooy dëgg moom non kooku kenn weranteetu ko donc mooy ñeenteeli njàngat bi u juróomeel ci crise bi nga xam ne moom lañ c'est-à-dire suñu institution yi nga xam ne ci lañ doon wéeru ñoo narmeelu juróomeel bi mooy gouvernement bi war na rendre compte ni politique économique et sociale bi mu mëne ba léegi voilà dafa échec prospéré wul parce que nit ñi seeni soxla seeni bëgg-bëgg amul donc juróomi jàngat yooyu ñun war nañ ko def parce que képp koo xam ne da nga yaakaar ne war nga mën jëriñ réew mi wala liggéeyal réew mi war nga ko ref ñëpp la interpeller mais interpeller en urgence ñi nga xam ne ñoom la fi yàlla teg c'est-à-dire ñi falu gouvernement bi président ak ñoom la jëkk interpeller il faut de bonnes solutions la première solution c'est de réconcilier ce pays d'apaiser c'est pas suffisant réconcilier ce pays aujourd'hui l'ethnicisme mais surtout les particularismes qui sont en train de poindre à l'horizon c'est ça qu'il faut combattre parce que baaxul ci réew mi comment retisser l'unité waa nu ñuy jokkaloo waatee unité nationale ba kenn bañ xool waaso kenn bañ xool diine kenn bañ xool sa bopp lu war la parce que léegi dañ koy waxtaane facile ay ne de banduma ke ay lu ne xam ne la ñu ngi taxal nit ñi ci lu ne loo xam ni xëy na nit ñi nekkul mais que nit ñi di ko wax c'est déjà quelque chose alors donc il faut que loolu ñu dindi ko ñaareel bi il faut que le gouvernement
puisse mener des politiques efficaces et efficientes. Parce que lii xew war na ko ni par exemple tu dis j'ai mis 600 milliards dans une politique d'emploi. Où sont passés ces 600 milliards? Oui, 600 milliards et tu as ce que tu as. En tout cas ñoom moom bala ñoo waxati bala ñoo def 300 milliards yi. war nañoo évaluer seen 600 milliards balaa 300 milliards yi di connaître le même sort que les 600 milliards. ñetteel bi mooy démocratie gis nga démocratie ci réew mi ñun ñoo doon paix ñoo ngi bëgg a sori bokkutuñ ce pays boobu pays naxee mbaay la parce que ñun bokkutuñ ci 10 yi sax pays libre selon le rapport de Freedom House. waaw loolu la ñu wax. mais moo tax daf ñu interpeller et je pense que kooku du rek nguur gi c'est tous les acteurs publics. mais est-ce que c'est pas la forte politisation aussi de nos institutions parce que xam nga état dafay am fu muy yem. ñu dawal wax république wax état mais bu nekkee ne toutes les institutions dañ ko politiser. waaw kooku nag moom looloo leen gàllankoor dans tous les cas quand je vois un peu l'administration dafa am ay administrateurs civils yuy wax ak man. mais liñ lay wax ñoom dañu tiit jaaxle parce que administration da daan am pilier am na règle am na procédure am na lu ne mais am na ay pucc yoo xam ni ñoo doon taxaw ci administration que ce soit centrale décentralisée déconcentrée lu ñu mënta doon ñooñu ñoo doon pucc lu mu mënta doon. Aujourd'hui la politisation fait que ku ne la ñuy def fu ne. xam nga lim la ku ne la ñuy def fu ne. waaw xam nga lim bëgg a ku ne la ñuy def fu ne alors que avant ku nekk dañ la daan def fa nga war a nekk. mooy li ngay tuddee politisation. parce que am na domaine yoo xam ni ci état ku ko xam rek ko yor soo bëggee fal kenn fenn dara demal jàngal ko la nga ko bëgg a fal ba pare parce que ku jàngul mënul xëy tari c'est pas possible. Aujourd'hui, c'est vrai, quelqu'un peut avoir un PhD, quelqu'un peut avoir un MBA ou un master en tout ce qu'on veut, mais du tax am na diplôme boobu que mën na liggéey yenn liggéey yi nga jël benn ku am master musul dugg fonction publique ñu def ko par exemple d'âge au ministère c'est bonjour les dégâts dafay jóge France ñëw rek ñu nemeku ci wala nga gis ko non il faut que ñu dellu si ci fondamentaux wu état nit ki luñ laa jox da nga kaa xam jàng ko mën ko doxal ko mooy politisation yi nga wax c'est-à-dire aujourd'hui Khalifa Sall day jël xaritam mbokkam doomam et cetera parce que moo ma neex ki rek ma jox la dara ça suñ ko continuer très bientôt dootuñu am état. waaw foofu laa lay laajte est-ce que foogoon na y a deux problèmes yoo xam ne Sénégal da ko jànkoonte bi ci njëkk mooy absence d'homme d'état su ma koy wax moo di su ma doon xool par exemple régime mu Senghor régime mu Abdou Diouf à la limite am na nit ñoo xam ne bu ñu tuddee seen tur rek nga ne un véritable homme d'état la preuve Bruno Diatta ba mu génnee àddina yëpp dañ ko doon rendre hommage parce que li mu jaar ak ay président yëpp te kenn mësu koo dégg mu wax ak tamit ñu xam culture d'état est-ce que du Sénégal loolu la raflé jamono yi. bi nga mujj wax mooy bii dëgg culture u état xam nga état loo ci dégg mu am rek dafa am yoon état dafa am yoon état mooy li nga xam ni loo ci capp tey dans 50 ans soo demee fekk ko fa xam nga weesu na acte bi ngay poser tey au cœur de l'état et quel que soit le niveau état boo ko def dans 50 ans am na trace munoo ko gom faas xam lim la muy lu baax muy lu bon culture état boobu moo doon tax nit ñi di am lu ñuy seet ak lu ñuy ragal parce que état kenn du wéy da ngay ñëw fii tey suba keneen ñëw et puisque l'état est un tout continu au nom de la continuité de l'état loo fa teg rek xamal ni day impacter ci la keneen ka lay wuutu di def culture état boobu mooy tax yenn saa yi li ñuy def di wéy parce que c'est impersonnel du yëfu nit du ndono du lu kenn mën gis nga nit loo mën rek fukk la ko dàq mais
li am solo mooy soo xamee li tax nga ne fi nga ne di nga fa def li tax nga ne fa te bis boo fa jógee doo am problème parce que ka fay ñëw xam ni yow état bi parce que le vrai problème c'est que même soo defoon un administrateur civil quelque part mu liggéey li mu liggéey nga jël un Khalifa Sall bu jóge fële rek nga teg ko fi mais day ñëw ni bon moom day def ni def war changer rek xamul ni lépp lu mu war teg rek c'est encadré par des textes par des procédures textes et procédures gis nga état du dara gis nga état kumpa la papaale mais gis nga worma biñ ko muuree moo tax mu doon kumpa lu bari da ngay gis koo xam ne amul état day dugg ci naan ya lii la woon ndakate mais loolu ci état bi la ne soo paree da nga faa ba. mais est-ce que fi mu nekk nii xaawi wuñ sutura boobu. non yooyu yëpp amatul léegi mënutoo waxtaan ak sax kii je suis sûr que le président ou n'importe qui sooy wax ak nit da ngay tiit mën nga def réunion génn bala ngaa génn journaux yi publier ko mën nga def dara loo fi def mu génn alors que état du ci mbedd mi. mais aussi leur méthode ñuy incarner état. moom laa la leur méthode moo terre à terre je veux dire que dafa am yenn bassesse yoo xam ne da nga leen ciy gis te vraiment ñuy incarner état ça pose problème. loo tuddee bassesse. lu may tuddee bassesse mooy par exemple yow ñu auditionné la. ci biir tribunal. nga xëy suba teel sa audition nekk na fang. en intégralité ci biir journal. waaw ba pare ñu ne la yow amoo droit wax ci dossier bi. yow sa audition. génn na. moom laa la dama la division des investigations criminelles. ak fan lañ ko teg. moom laa la dama la wax moo tax man la nit ñi la. c'est-à-dire nit yee ñu teg fa ñu warul ne xam nga nit ki nga jox lu mu xamul par exemple man Pape Alé soo doon tey sama président. nga nommé ma dara ba nga ma nommé da nga ma wóolu da nga yaakaar ni li ma war man ci liggéeyal askan weeg réew mi war naa ko mën doxale na mu war doxe naam danaa la loyal mais duma la fidèle moi je suis fidèle à l'État et à l'intérêt général yow je ne suis pas fidèle à Pape Alé je suis loyal à Pape Alé mais la nga ma sant nag dama koy liggéey yenn saa yi même su la naqadee danaa ko defee noonu mais aujourd'hui le problème c'est que soo ma nommé yow yaa may wan fa may xool yaa may wan fa may wax yaa may loolu la rek du leneen les gens n'ont pas la claire conscience de la responsabilité qui est la leur dans les fonctions ou ce qui leur est confié comme attribut fonction travail c'est ça le problème il faut que loolu moo tax nga ni soo nee homme d'état man noonu laa koy jëlee c'est-à-dire nit ku xam état xam ni état c'est impersonnel dafa ñu transcender ñun ñëpp suñuy nit suñuy nekkin suñuy amin suñuy defin daf ko transcender l'état est impersonnel et il est permanent da ngay def sa wàll dem keneen def waaram dem et cetera façon booboo fi dellu seet moo fi jóge c'est pas parce que jël nañu kenn ku am maîtrise wala ñu jox ko non du loolu problème bi mooy bala nga koo jox da nga ko waroon xamal tuuti c'est-à-dire c'est le préalable là de l'imprégnation de la préparation de la mise à niveau kooku la ñu respecteetul ba tax na soo ko joxee lu mu bëgg mais li mu xamu ko te dama la wax ne état kumpa la sutura la état kumpa la sutura la. est-ce que kon mënuñoo wax ne à l'heure actuelle on est en danger. un peu oui un peu parce que lépp dañ ko politiquer suñu réew looloo ci metti fi ñu toll. le Sénégal est en danger lépp politique la te lépp du politique c'est-à-dire lu nekk dafa am war lu ko warloo kii politique na toppatoo politique kii gérer na gérer même politique biy gérer day am double casquette su nekkee ci arène politique il est politique su ñëwee au niveau de ses responsabilités au niveau de l'État il devient serviteur de l'État il est serviteur de l'État su ca paree dellu tant que nit ñi du ñu def combler wu ñu yattis boobu entre digg ñaari wuute yooyu on aura toujours des problèmes aujourd'hui damay gis à la télé là quand j'étais en congé des DG qui parlaient da ngay jommi tu dis mais ñii li ñuy wax est-ce que xam nañ li ñuy wax
c'est-à-dire. parce que président exemple par exemple. président du ma la jox exemple président bi président di nga président bi la nommé. mais da ngay bañ a xam DG bi mais. non dama la bëgg a mais je suis sûr que même le président lui doit être parfois surpris ou déçu. oh non mais wala est-ce que du loolu moom moo ko bëggee noonu aussi. ah ñu bari nee nañu politique bu njëkk bi moo ko jiite. waaw moo ko bëggee noonu. waaw loolu la yenn décision yi ak yenn type de manifestation. mais bu ay nitam di wax te arrêté wu leen moom la neex. waaw waaw yooyu ngi ci parce que xam nga yow ku nekk sa camp. di wax yenn wax yi. te d'accord ci. di nga ko woo ci ruq. waaw na ko toujours gisewu ma nii. lii du sama gis-gis du sama démarche. mais bu nekkee ne ñooñu ñu ngi am des dérives verbales. benn langage ethniciste. def ay menaces ak yooyu nag baax te woowu leen man damay jàpp ne moo leen ko sant wala neex na ko. man nag danaa maandu xëy na woo na leen mais na ma ko waxee yëgoo ko yëguma ko. waaw déet kon kilifa da koy mat dama jàpp ne kilifa da koy mat. mais tu fais un jugement de valeur. et moi je suis pas d'accord. dire que quand une personne quand moi yow nga revendique yow nga bokk ak man. Khalifa wax ji dañ koy ñeme tamit. waaw yow ku nekk sa groupe. di doxalee neneen loo xam ne doxalul yow am nga sa style. mais xam nga nan la ñuy ñemee wax. li nga wax doo ko ragal. mais ni ngay ñemee wax mooy nga wax loo xam ni aussi taxaw na li nga wax da bëgg man li may wax tey fii maa ak yow mën naa ko wax sa biir néeg mën naa ko wax ci mbedd ma moi c'est comme ça que je fais dama naan suma xarit yëpp képp lu may wax waxal ma lu la wóor parce que li nga may wax mën naa jël micro waxaat ko lu ma la wax ci biir it mën naa ko wax ci biti. mais quand de la République dit par exemple ministre de la justice de surcroît. waaw wax yenn yi oui le président waxaat ko. c'est vrai non boobu politique rax na ci. boobu ministre laay wax. wala li muy def dañ ko sant wala neex na. waaw ça je suis d'accord avec toi. ça je suis d'accord avec toi ça je suis man kay li ma dégg gën a garaaw loolu mais dama la bëgg a wax ni politique a rax ci doxalinu état. naam sax état ak politique mënul tàqali ko mais am na foo xam ni su fa kilifa tolloo ñu wóolu la war ngay ràññee tuuti. ràññee boobu yenn saa yi mooy manqué. waaw léegi yéen ci xeexoo bi nga xam ne amoon na gis nañ ci kilifa diine yi dugal ci seen loxo. bu baax. ku mel ne xalif général des Mourides Serigne Mountakha. est-ce que foog nga ne. intervention. yéen déggal ngeen ko ba ngeen ne doo leen def seen manifestation. est-ce que foog ngeen ne lii dina am njeexital. ni ngeen xamee président Macky Sall di doxalee boobu ba léegi non xam nga man damay wax le yaa ngi ree ko ñaan dekk ji bëree bëri xam naa gaa yi ko jekk woon rek boo tax ba mu ñaanee njekk mu maye waaye ba bu jekkoo du gaaw a maye. d'abord dama bëgg ñun ñëpp ñu gërëm sant suñu kilifa diine yëpp. parce que démarche bi kilifa diine yëpp ñoo ci dugg wax dëgg yàlla jàngu beeg. diine suñu diineeg animiste yi ñëpp ci dugg ñu gërëm leen sant leen parce que loolu mooy suñu chance. suñu chance mooy koo xam ne am nañ foo xam ne suñu fa tolloo am na ñoo xam ne nit ñi cëral nañ leen yàllaa leen cëral d'abord mais nit ñi cëral nañ leen. et c'est ça le Sénégal c'est pourquoi kenn warul fissurer fracturer suñu nation parce que loolu lépp ci nation bi la bokk. ñooñu ñu gërëm leen sant leen Serigne Mountakha bi nawleem yépp doxalee ba pare moom mu def une démarche boo xam ni dafa sottal ni mu sottale mooy il a pris en main les problèmes dugg ci ñële dugg ci xam nga ñële soo ngeen seetloo ñi jëkk a dox ñoo jëkk a teg wax ji suuf ñoom ñoo dox ba wax ji jëkk a teg suuf sëñ Mountakha jël bi nga xamee ni yëf ki naroon na booy wax dëgg yàlla mu dénk ko délégation bu respectable Serigne Bass Porokhane jiite ko des gens qui sont respectables et nit ñi may leen ko dañuy rafetlu loolu mais li ñu wax ba ñu dalalee suñu sëriñ bu baax bi liñ ko wax mooy que ni buñ ci profiter mu am loo xam ni day tax gars yi profiter ci affaire bi
ba taaweeku. tàmbalu na parce que ñoom ñu ngi seen i rassemblement politique. waaw ñooñu sax am nañ ci droit parce que ñun it ñu ngi da rassemblé wu mais li nga xam ne moo am solo ñu ngi libéré nit ñi alhamdulilah. ñoo ngi libéré nit ñi mais du libéré nit ñi moo am solo. dàmpaay bi ñu ngi koy jéem def aussi sëriñ bi ñoo ngi koy gërëm di ko ñaanal aussi ci li mu def noonu moom c'est vraiment un modèle. alors mais li war état bi je leur ai dit moi ce que j'ai dit à tous ceux qui m'ont parlé j'ai dit apaiser et réconcilier il faut apaiser et réconcilier c'est-à-dire bëgg a jàmm rek dañ kaa jëfee te jàmm dafa am njëg jàmm dañ koy jënd. mais jàmm bu lalu ci kaw dëgg. moom laa la jàmm dafa am njëg jàmm dañ koy jënd. ensuite réconcilier am na yoo xam ni cëru boro ki jiite réew mi la am na cër boo xam ni gouvernement am la am na cër boo xam ni opposition la mais xam nga li tax kóolute bi duy sori. mooy que ni à chaque fois ñu woote wax ak jàmm ba nit ñi fekk ci jàmm. politique da koy mujjee laal politique da koy mujjee laal xam nga ñun par exemple je donne l'exemple du dialogue politique bi ñun dem nañ ci ak ñu bëree bëri mais ñëpp xam nañ te suñu biir jubóowuñu woon man ñi ma àndal ñëpp xam nañ ne am na ñu ne dialogue politique bi du jur dara mais réew nit ñi dañuy waxtaan ci nga réew su ngeen ko bokkee kenn mënul jël sa wàll dem ak moom da ngeen di waxtaan moo tax parti Moussa Tine bi am solo trop. penco réew dañ koy penco boobu suñ ko defee ba pare nag kenn waru ci jéem nax sa morom kenn waru ci jéem nax sa morom dialogue politique bi dañu ko door ñun ñi ko gëmoon ñu dem ñu am ay points depuis lors mi ngi tàkk mais surtout et c'est ça moi qui m'a beaucoup surpris et gêné li nga xam ni sax arrêté nañ ko ci dialogue bi. dañu commencé ci defee neneen. c'est-à-dire di la leneen. comme yan poñ. jëlal problème mu scrutin ville yi jëlal existence ville yi ak yooyu par exemple mais du loolu sax am solo mooy que ni 25 points la man bëgguma ñu seppat ci benn. nañu jël lépp rek parce que gouvernement dafa commettre erreur mun leen ni da ngeen d'accord ci dara ngay seppat par benn poñ parce que ñoom suñu seppatul woon ville yi kenn du ci wax. mais mënuñu seppat point yi nga xam ne d'accord nañ ci dialogue politique bi parce que damay bañ ñu di ma loolu dialogue politique bi lii la wax mais dialogue national am na benn commission bu l'ambassadeur Seydou Ba jiite bu proposer leneen mais dialogue national ñëpp xam nañ ne sottiwul te déposé wul proposition. mais Khalifa foofu laa lay wax est-ce que entre yéen opposition bi ak Macky Sall du jeu de ruse jeu de dip parce que yéen xam dama seetlu leen. Macky Sall moom li mu bëgg a def da koy def. La preuve reporté na de manière unilatérale locale yi. oui et c'est là où tu as raison et moo tax ñun ñu dajaloo parce que nag gis nga yëf ki mën nga def nit ki benn yoon def ko ñaari yoon def ko ñetti yoon parce que tu sais tout est viable sauf la ruse. gis nga ruse amul mujj maa la ko wax tey ruse amul mujj. Tu peux réussir 1, 2, 3, 4 coups mais le dernier coup peut être fatal toi donc ruse amul mucc amul njëriñ c'est du momentané c'est de l'instantané mais il y a aucune viabilité ni durabilité kooku ku ko xam rek doo ruser alors politique dialogue politique fii daf fi mës a am le président Abdou Diouf en a donné N fois l'exemple le président Wade en a donné N fois l'exemple il faut que le président Macky Sall fasse comme eux c'est ça qui est normal mais mënuloo li nga wax dëgg la ñun ñëpp on veut que le calendrier électoral puisse être respecté mais dans le cadre de la prise des décisions ils mettent une disposition selon laquelle suñu jubóowul na président tranché donc ñii ni 11 mois ñii ni 9 mois président faral ni 11 mois au moins mënoon na ko def sax 10 mois bokk ñu ni bokk président arbitré na tu comprends. c'est-à-dire da koy def. oui mais moo tax fa laay jeexale. kon dialogue bi amul sens. dialogue bi am na sens parce que au moins waxante nañu xam nga ñun lan moo ñu war ñun opposition nag. li jaral président ba muy def li muy def moo ñu war jaral ba ñu nit li ñu bëgg mu ne. est-ce que dégg nga li mu la li président li ko jaral ba tax muy def li muy def
moo ñu war jaral ñu nit ba li ñu bëgg mën ne. Si on n'est pas d'égale détermination d'égal engagement li mu am mooy bëgg ñun ñu toog di wax rek. Et c'est ce qu'on s'est dit toute l'opposition s'est dit wax ji dafa doy nañu arrêté wax ji nañu arrêté ku nekk di gis sa bopp nañu ànd xeex li ñu bëgg. xeex li ñu bëgg mooy élection am date échue wax naa ko keroog suñu daje bi nee naa leen su reporté élection locale 2022 législative xam nga juillet la. locale yi février gouvernement bi est-ce que dana mën jël 6 milliards surtout que local mooy élection bi gën a cher. Absolument. Parce que le nombre de bulletins et tout ça c'est très cher nga bëgg a def local def législative parce que législative tam dafa cher. Parce que soo amee 10 listes 8 listes c'est la même chose puisque nanguwuñu ñoom liste unique donc c'est des élections qui coûtent cher moo tax ma doon gaañu bu ñu nangu mu reporter ko parce que budget 2021 élection locale mi ngi ci prévoir nañ ko soo jëlee budget 2022 l'État va mettre 50 milliards ci élection wala 60 milliards ils vont en profiter pour dire ça n'a pas de sens c'est un gâchis jéem laxas jaan. Et c'est pourquoi je dis aux gens faut se battre. mais loolu mooy wax ne moom am na calendrier personnel am. bu différent ak seen calendrier yéen. waaw mais parce que moom jàpp na ne dina reporter wala day boole jumelé présidentiel ak local. kaay ma wax la nag ak législative. kaay ma wax la gis nga lu waxtaan mënul joxe. ñu dellu ci mbedd mi rek. kon seconde vague bi dina wóor. man waxuma seconde vague ou troisième vague li ma bëgg a wax man mooy. su la waxtaan mënul jox yenn yi. vous allez au rapport de force et ça c'est pas bon pour le pays je pense que ce qu'on a vécu est une parfaite démonstration ou illustration de ce qu'il ne faut plus jamais revivre baaxul ci réew da koy tardeel donc c'est au président de faire d'être un vrai arbitre naam homme politique la mais ils doivent arbitrer moi j'ai été choqué et j'ai dit aux gens faut pas qu'on le laisse faire su ne moom day arbitrer am ñaari position te mu doon président doon arbitre war woon arbitrer en faveur d'un camp au détriment de l'autre même si c'est le sien su ñu woon 11 mois la ñii 10 mois mu laaj techniciens yi nan la ñu mën a auditer évaluer ñu jox ko date yu rigoureuse mu ni bon àlla yoon def naa ko bon décembre 2021 comme ça calendrier bi respecté mais ñii ni 10 mois 9 mois nga ne 11 mois da nga faral ñi nga kii. mais est-ce que le problème de l'opposition c'est que souvent est-ce que dañuy sous-estimer le président Macky Sall si démarche am mais moom c'est clair dans sa tête li mu bëgg a def. mais pourquoi nga koy sous-estimer. xam nga non parce que damay fa gis chaque jour dialogue bi ñu defoon ci élection présidentielle lan lañ waxoon way fekk moom parrainage rek la bëggoon lewal ba ñu indee parrainage bañ na ko sax bulletin unique dafa bañ. non mais moo tax man parrainage mu ne oui d'accord. oui moo tax man la loolu moo fi jeex parce que président gis nga lii mu def nii. ce sera le dernier consensus bu ko nit ñi di may. parce que nag xam nga lan la dafa woote dafa wax moom moo def discours waxaale 25 points yi nit ñi d'accord ñëpp ni bon kat le président s'est ravisé il va dans le bon sens. mu ñëw def arbitrage bi kenn mënu ko nangu. loolu la ñuy def boobu. kooku nag li ñuy def duñ ko wax. est-ce que foog ngeen ne opposition bi yéen am ngeen rapport de force ba mën a contraindre Macky Sall. rapport de force nee na da ngeen ko bettoon mbéj ko mais doo leen ko bettaan mbéj. non kooku moom waxu ko gaayam yee ko. gaayam ñoo ko wax mais tamit cautionné la ko peut-être. non moi je suis pas d'accord avec toi non mais dama bëgg wax ni opposition bi ñun. parce que moi je suis de l'opposition et je suis en rapport avec tous nos amis. Ce que nous avons décidé de faire c'est de nous battre. opposition salon moo fi jeex. dem ci mbedd mi dem ci nit ñi dem ci terrain loolu moo xew léegi c'est tout loolu moo xew ci mbedd mi ci terrain bi ci looloo fi xew kenn du taal dëkk bi nag kenn du fi rey kenn du fi tuur deret mais ça c'est le président qui lui doit se comporter en arbitre et non en chef de majorité. Mais est-ce que diagnostic bi ñu def ci opposition bi la faiblesse de l'opposition gis ngeen ko. oui mais bien sûr parce que ñun ni suñu biir la suñu réunion bu mujj bi xale yi dañu bëmb foofu wax li nga xam ni mooy suñuy faiblesse
c'est-à-dire l'autocritique elle est permanente, elle a été procédée et puis kaay ma wax la l'opposition est multiple. Faut comprendre que léegi elle est multiple pour ne pas dire qu'elle est plurielle. Composition, mentalité, état d'esprit, détermination, engagement yooyu yëpp xam nga dootul benn ak expérience. Donc ku defe ni da ngay jàpp diw nii lay defee yaa ngi nax sa bopp. Et comme que dañu fas yéene di yëkkateendoo di dóorandoo mais y a aucun problème. kon rapport de force bi day am. ah su fekkee moom rek lañ ñu imposer moom ñu jël ko. très bien le cas Khalifa Sall tey ñu ngi wax ne Khalifa foog ñu voter loi d'amnistie pour mu mën a bokk. bokk ci laat. di nga doon candidat élection présidentielle xañ nañ la ko bële passé bi moom yaa ngi ci biti jàkkaarloog ñoom di nga xeex. élection présidentielle ñëwagul mais li wóor mooy. local di nga bokk ci local sax yow. pour doon lan. non parce que. pour doon lan. non yow maire moom xam naa weesu nga ko léegi. non alors donc mais par contre faut que je devienne électeur. Il faut aussi que nga am sa machine. Il faut que je devienne électeur et ensuite je suis responsable d'un mouvement qui aura des candidats partout inchallah dans les 550 collectivités locales et dans les oui. Donc kooku damul problème tu sais kaawu Khalifa Sall de manière intrinsèque personnelle ne présente aucun intérêt. Khalifa Sall membre de Taxawu Sénégal membre de l'opposition est un déterminant qui pèsera sur tout pour que l'opposition aille unie dans une position de vainqueur loolu am solo et fii ñu jëm looloo gën a dalal sama xel les camarades et amis que j'ai vus sont tellement déterminés à se battre que awma xel ñaar ni lu mu jar rek daañ ko ci def tout en restant très responsable et républicain. Très responsable républicain xam nga ku taal Sénégal sa kër nga jëkk taal. Absolument. bu la ci kenn yooyu moo am na yoo xam ni suñ ci bëmaxul nit ñi kenn du ci egg parce que kenn du jóg nag naan da ngay taal sa dëkk ak non mais les gens se battront avec les formes légales c'est pourquoi xam nga moo tax Pape dans les points qui ont été arrêtés ci dialogue bi liberté de manifester xam nga nit ñi soo nee leen ñu da nga fàtte 2011 soriwul. gars yi dañ daan manifester place de l'Obélisque suñu paree bale ko raxas lépp dem seen yoon loolu c'est des Sénégalais qui l'ont fait gars yi dañ daan manifester suñu paree bale dem seen yoon c'est des Sénégalais qui l'ont fait ña ko fa defoon ñu ngi fi xale yi doon gis ñooñu di ko def ñu ngi fi donc les gens sont capables. Wade du président Macky xam nga Wade mag la. am na lu muy jomb am na lu muy ruus te nag bëgg na waxi démocratie. mais est-ce que moom Macky ñoo yem tempérament aussi. yaa wax ne état d'esprit. yaa wax ne duñu benn de. xëy na du benn bien sûr. voilà mais ça c'est évident que duñu benn. mais li mu bëgg ñu jàpp moom. parce que dama ne la Wade autorisé 23 juin moo autorisé ñaari manifestation oui mais moo tax fii Dakar bu ñu waxee manifestation charette génn. mais moo tax man la le gouvernement le président. S'ils ne tirent pas toutes les leçons de li ñu dund ils n'auront rien compris parce que xam nga nos plus jeunes camarades là de l'opposition dañ naan ñoom dootuñu bàyyee dara xam nga la dara lañ dul bàyyil kenn. lu la ci fekk sax fekk leen ci yow. non man li leen ci fekk dana ma ci fekk. parce que ñoo ànd peut-être que yow yaa leen li gën a lekk ko parce que yow oui c'est-à-dire man la ma fay jëriñ danaa ko jouer comme rôle. mais yenn saa yi xale yi dañuy am dëgg. xam nga soo ne par exemple dama lay jox rek exemple nga jël Barth mu ni ma Khalifa dialogue politique bi li ngeen fi wax du fi am ma ni ko si on est d'accord ça se fera ñu tourner leneen am loo yof Barthélemy yaay na la. ah dama lay wax rek loo ko wax alors donc c'est des choses comme ça qui sont à éviter parce que xale yooyu li ñu fas yéene suñ koy def ñun ñëpp leen ci jàppale. parce que booba xam nga lu tax ñu leen di jàppale parce que ñun def nañu li ñu gëm mooy waxtaan parce que ce pays toutes les avancées démocratiques l'ont été par les discussions la négociation le dialogue toutes les avancées te yàlla may na ma nag yu ci bari dama ko fekke pour ne pas dire que j'étais acteur principal et prépondérant fekke naa yëpp 88 ba léegi lépp laa fekk donc
lépp ci waxtaan la doore si le pouvoir le comprend et que xam ni waxtaan rek moo mën tax ñu avancer mu def ko ñun ñëpp ñu way fecc tàccu suñ ko defut jàmmaarloo fii sës. tey Khalifa bu xoolee parti socialiste xam naa war na am pincement au cœur yaa ngi reen non da ngay tooñ ko da ngay sabote. non sabote tu fais de la provocation. non man xam nga man parti socialiste du ma ci lire du ma ci commentaire parce que dama ne comme léegi wagon la nekk locomotive xaar mu waxtaan ak locomotive bi léegi yow boo xoolee parti socialiste. war nga am pincement au cœur nag parce que. c'est vrai mais bon moi ce que je reconnais en politique li nga politique li ma respecté ak gëm ko mooy c'est des responsabilités personnelles. gis nga nit ku nekk d'abord bi ngay dugg di politique yaa ci dugal sa bopp man loolu laa gëm donc li tax nit ki dugg politique moom rek moo ko xam donc amoo droit juger ko ñaar. soo nekkee dans un parti politique mu am possibilité mu am débat ñii aw fii man la ma xamoon mooy ñu nangu mu am débat su débat bi amee nag lépp aw yoon lu ñu décider mën nga ko nangu que le PS soit dans Benno Bokk Yaakaar je fais partie des artisans. li ñu dugal Benno Bokk Yaakaar ba tuuru Benno Bokk Yaakaar ba mu koy décider maa ngi toog mais man li ma gëm ci politique ak ci coalition mooy ci politique nit ki day natt boppam toujours fu mu mënta toll nit ki day natt boppam et coalition du seey di nga coalition du ñun ñëpp dañuy seey ci dara coalition mooy dañuy dem ci nit ñi pour élection ñu dem nit ñi ni yow lii nga pese yow lii nga pese yow lii nga pese ñun ñëpp ñu ànd ni dajale nañu suñuy doole pour ànd liggéey ngir askan wi mais su élection jotaatee ku nekk day demaat bayli baayam mais nii mu amee Benno Bokk Yaakaar parti yu mag yëpp daañu dee dama ko xale yi man leen débat bi ñun PS ñu ngi ko am 2012 biñ jëm élection législative du ma déflorer safurlaa xale yi neen bu ma waxati déflorer du ma beddi lañ fa waxtaane débat bi mais 2012 lañ ko jëkk a posé mu am lu ñu tranché mais liñ leen waxoon mooy su ngeen àndee parti boo xam ni dafa ndaw yéen ngeen mag mais parti bu ndaw boobu moo yor nguur gi ki tuuti ala kuliyaal dafay day rëy suy rëy mais day lekk ñi ko ñu ngand yi moom lu mu rëy rek ñu ngand ñu tuuti moom lu mu rëy rek ñu ngand ñu tuuti et on avait dit aux gens oui ñoo ngi ànd président bi ñun ñoo ko fal fas yéene nañu ànd ak moom mais su élection jotee nañ dem wane wu ji ça obligerait à clarifier le jeu politique parce que parti bu nekk dana dem ci base bi seeti ay nit waxtaan ak nit ñi nekk ak nit ñi def ak nit ñi mais aujourd'hui on est dans le confort de la majorité alors voilà ku nekk am li nga ci am ku nekk di dund li nga ciy dund mais ñan ñooy gagné mais parti bi autour de qui on a construit la majorité moom day yokku ñun ñuy wàññeeku nañu xool scrutin 2009 dama dégg benn émission bu doon wax Dekkal Ngor mais 2009 Dekkal Ngor ñun ñi xamoon nañ ñaata collectivité locale la am 2014 ñaata collectivité locale la am ñaata la PS mujj am ñaata la PDS mujj am ñaata la AFP am ñoom ñëpp dañ def pchit non dañ c'est-à-dire la ñu amoon dafa wàññeeku dafa seey moom mu def ni mais c'est la loi naturelle de certaines formes de coalition moo tax gisoo Europe ak fu mu mënta ne lu ñu boole su élection jotee ku nekk bàyyi li sa baay parce que ci ngay xam ndax li nga nekkoon dëgg la ndax nit ñi nangu nañ ko ndax et puis nga élection daal dafa baax parti voilà nga natt sa bopp dafa war ci parti bu ne et même président bi jiite coalition bi looloo baaxoon ci moom parce que fii mu ne xamul kan mooy kan ku nekk da lay tibbal rek jox li ko doy mais su bàyyi woon gars yi dem ci terrain bi ku ñëw bëgg a dóor sa dënn mun la hey yow amatoo la wax lii nga toll
kenn dootu ko chantage kenn dootu ko def dara et loolu noonu la ñuy defee coalition et Wade l'a prouvé Wade a été 2 fois dans le gouvernement mais saa yu élection jotee. mu dem yoonam. waaw wuti soo ko dellusi ba bi muy jël pouvoir bi da ngeen fàtte ba élection 98 Wade da ngay ànd ak ñun. 98 mu pare législative tàggoog ñun dem bayali boppam doon président 2000. 2 ans après. C'est comme ça. Et ça, c'est une loi naturelle, c'est un processus naturel dans la pratique et la vie politique et démocratique. Est-ce que mën nañ xalaat nga ñëw récupérer parti bi defaraat ko wala yow fi mu nekk ni loolu nekkul sax. loolu duma la ci sax tontu parce que ñoom xalaatuñ ko. militant yi xalaatuñ ko. ñun dañ ñu dàq. kon yow da ngay yow kay la des si biir parti socialiste nga bëgg mu ñëw taxaw Sénégal. yow daal yaay wax say wax man daal dañ ma daal man dañ ma waaw mais xam nga da nga wax ba pare tontu sa bopp. dama laaj léegi dama non da nga ma laaj tontu sa bopp. kon loolu kon li ma tontu d'accord nga ci. non kooku sa tontu la yow. loolu li ma tontu denc yow daal da nga def taxaw Sénégal plateforme bu enjambée plus grande. Oui, beaucoup. On a il y a pas que le parti, il y a pas que les socialistes taxaw. On est LD, on est AFP, c'est-à-dire l'originalité de taxaw. C'est-à-dire ñu bokk bëgg-bëgg. bokk gisin bokk yéene ngir réew mi ak jëriñ réew mi ak liggéeyal réew mi ñoo ànd boole seen bopp. ñun ñëpp nag ñu bokk li ñu gëm li ñu bëgg fas yéene ko wuti. loolooy suñu doole parce que xam nga nit gi ngeen wuute lépp lu ngeen def rek day am njëriñ parce que ku nekk day indi la mu doon la mu nuru la mu yéene la mu mel loolu mooy doole contradiction débat ñun suñu ànd bi ñëpp xam nañ ni day am xiiroo ngaayo parce que c'est ça qui est bon c'est ça qui nourrit et les ambitions et la réflexion man damay wax kenn ni ma d'accord ma kenn wax kenoon ni ko d'accordul par force ñu daje wax. waaw parce que man loolu laa xam ci politique du daayira du armée dañ ay nit yu bokk bëgg-bëgg la bokk yéene ànd di liggéey ka fay ñëw kenn indiwu ko moo fa indi boppam. dégg naa la nga ne mënuñoo am par exemple lu gën charte bonne gouvernance bu assise nationale yi kon mën nañu wax ne loolu mooy programme politique gu taxawu Sénégal. absolument fa la wéeru d'abord. parce que gis nga assise yi. teen la boo xam ni du dëy xam lim la assise yi ak i conclusion teen bu du dëy la maintenant ndox mi nag mën nga ko gën a defaraat mu gën a weex mu gën a set mu gën a rafet mais gis nga li assise yi jur sur 40 ans 50 ans dafay asseoir ndooy liggéeyee Sénégal parce que bi ci jiitu mooy defaraat nation bi li ñu bokk ñun ñëpp defaraat état bi li ñuy liggéey ñun ñëpp ak xool nit ñi parce que problème politique c'est que aujourd'hui gars yi dañ naan ay pont ak tali du infrastructure yu prioritaire. lan moo priorité. la première infrastructure prioritaire mooy defar nation defar état c'est-à-dire condition cadre yi tax ñëpp mën li ñëpp bokk ñu defar ko deuxième infrastructure mooy yow man les ressources humaines nit ñi. jàng wér am xam-xam am xëy ak yooyu loolu moo prioritaire ñetteeli priorité bi soo weesoo institution yi ak état de droit nit bi waaw parce que état de droit yooyu mi ngi ci sooy defar état xam nga sooy defar état moom lépp ngi ci sooy defar nit ki parce que développement nit la xam nga lu tax mbas mi metti papaale parce que li nga xam ni benn politique fu laalatu ko woon mooy nit mbas mi nit la laal. nit mi mu laal moo tax suñu lépp narmeel nit bee feebar liggéeyatul nit bee feebar liggéeyukaayam tëj nit bee feebar c'est tout libéralisme ak forme politique yooyu ba mu nërmalee nit en tout cas ba mu jiitalatul nit ca la muy def la léppam yàqu alors donc nit kooku soo xoolee même Asie ak tout ça lan lañ jiital nit jàngale jàng liggéey savoir être savoir faire c'est-à-dire nit ki da nga koy jàngal ak mu xam na xàmmee ràññee ba pare mën jëriñ su nit ki mënee liggéey rek aujourd'hui on parle du pétrole et tout
ana ñuy liggéey pétrole soo ko doon defee ñan la da ngay indiwaat ay personnel. Donc formation santé culture et juróomeel bi ponk bi ndox suuf agriculture ak lépp loo gàncax ak naaj wi gis nga pétrole bee gaz bi waruñu ci construire suñu développement. c'est des denrées périssables. suñ koy créer suñuy defar politique développement bu viable nañ ko defee énergie yoo xam ni dana wéy. pétrole ak gaz day doon rek levier booy liggéeyee. beneen bi ci des mooy diaspora bi gis nga pilier bi gën a mag tey suñu développement wu réew mooy suñu diaspora. dañ naan diaspora bi dana dugal tant de xaalis ci ñun mais diaspora bi du lool rek la indi du xaalis bi. aujourd'hui suñu jigéen ak suñu góor yi nekk ci biti ils ont acquis un savoir-faire ils ont acquis un savoir-être et am yéene te jàngaat da ngay jógee Bantantinti sa sareet ñëw jël oto ñëw Dakar dugg avion dem Italie au bout de 6 mois mu wax italien jànge fa xàmmee fa ràññee fa gis nga kooku savoir-faire boobu xam-xam bi su ko indiwaatee fii moo ëpp njëriñ mais ñaareel bi du loolu c'est la force de frappe financière et les capacités techniques technologiques l'expertise bi nga xam ne moom la diaspora bi am ñooñu gis nga ñooñu da nga leen di def pilier essentiel wu sa politique u développement parce que li mu la mën indil ci alal li mu la mën indil ci mën liggéey xam liggéey parce que dañu roote ci foo xam ne mën nañ gis nga loolu suñ ko defee duñu am problème. kon daal ñoom su ma xoolee seen politique économique dañoo laju. waa ñii nag dañu jiital rek tabax taleeg pont mais tabax taleeg pont xam nga li ma def problème ñun en tout cas xam nga daañ ma wax ni ma PS nekkoon ngeen fi defuñu ko. waaw PS moom ñun ci suñu autocritique lañu jëkk mais 60 ans ou 50 ans après notre indépendance un chemin de fer Dakar Ziguinchor on en rêve toujours. mais jox na la terre. da ngay saboté waay. non saboté non da ngay saboté. ndax damay saboté. waaye bu man ma chemin de fer Dakar Ziguinchor. un chemin de fer Dakar Saint-Louis Matam Bakel. Kidira mu ñëw Tamba un chemin de fer Dakar Kédougou un chemin de fer bu dem ba Oussouye. aujourd'hui si l'unité nationale est menacée da ngay dem Casamance ñun la waa Sénégal parce que dañuy jéggi dex dañuy jéggi frontière. un chemin de fer qui aurait relié Dakar Ziguinchor day wan toujours gars yi ne tout de suite ni ci la ñu bokk kenn boolewu leen dañu bokk. parce que c'est ça le problème des gens de la Casamance c'est-à-dire que ñun ñëpp ñooy def suñu autocritique lii ñu def ci terre bi def ko ci Arena xaw ma def ko ci lan suñ ko tubboon tabax ko mën nga def chemin de fer ba Ziguinchor te xoolal ressources ya ca région de Casamance naturelle. kenn mënu fi développer yooyu mais dama la wax ni yooyu am solo mi ngi mel ni tout ce qui est problème énergétique essence beeg gaz bi ñoo ngi koy xeex ko pàccoo amee day danaan xam ma suul gaz du ko tere xeeñ mais gaz beeg pétrole bi instrument lay doon parce que ñun de yàlla daf ñu may énergie bu dul jeex muy solaire di nga soo jëloon solaire bi def ko mais mënoo xamoon ni ngay liggéeyi du jeex du tay la ngay importer wala di jaayee sa pétrole di ko ci def mais transformer l'énergie boobu village bu ne ci Sénégal ci 14000 villages yi mën nga fa def électricité mën na am courant mën na am école mën na ki kon daal ñoom daal seen vision Sénégal émergent. tabax kii rek pont. tabax di fa ay pont yooyu tu sais dama bañ dekkali PS rek mais dama bëgg wax ni le PST2 et le PAMU avaient réglé ces questions. oui mais yooyu weesu na il y a longtemps comme dit l'autre. nekkatuñu locomotive boobu moom lañ léegi débat troisième mandat bi loo ciy sànni kàddu. je pense que c'est réglé non man li ma gëm mooy xam nga man ñëpp xam nañ ni j'ai voté non contre le référendum. absolument waaw j'ai voté non je l'ai assumé j'étais dans le PS j'étais dans Benno Bokk Yaakaar j'ai dit je vote non. mais débat biñ ko posé parce que xam nga débat bi universitaires yi ñoo ñu sonal. parce que c'est vrai suñu juristes yi ñoo ñu sonal non su fekkee dëgg rek nga bëgg dégg. da nga fàtte ni avec Wade déjà
on avait des problèmes avec les conjonctions de coordination est-ce que c'est inclusif est-ce que c'est exclusif ñu nekk fa di xuloo ba nga biit ñu ñëw ni ñu nul ne peut sax ñu bëgg ko fi indiwaat naan ñu ay dispositions transitoires ak ay koy séntu ci troisième mandat doo ko fa fekk moo ko wax de moom. waaw li mu wax moom mën nañ ko jéem gëm. kàddum jàpp nga ne wér. ah maa ngi xaar. nee na wax na ko. xam nga Daouda Sow mi ma yar danaan wax ni nit ki du nu mu waxee ni mu jëfee dong la nit du nu mu waxee ni mu jëfee dong la loolu lañ Daouda Sow daan fàttali. fu ñu waxee rek mu nit du nu mu waxee fu mu jëfee rek la donc on attend de voir. waaw léegi Khalifa ma cokkaas la tuuti. parce que comme tey dañuy waxtaan. acca amul tabu. dégg naa sa kër gi mag yi xamoon na ko de ba muy wut tey sa digganteeg moom lan la yéen a ngi ba nga ba nattu bi teggee ko ba léegi wax ngeen wala déet parce que am na ku la sosal ne wax nga ak moom. wax ak président man kay ma la Papa je vais te surprendre. yow non xam naa ne amoo problème boobu. Voilà moi je voilà. def nañ émission avant. wax naa man oui j'ai pas de problème moi le président il m'appelle pour des problèmes qui concernent le pays je suis là-bas. je ne man ñi naan duñu wuyu ji man damay wuyu ji. le président veut qu'on discute du pays. parce que nit ki la woo da lay wax jox la mais nga wax tontu ko man je suis de l'opposition je quitterai pas l'opposition donc président nu mu mën waxee ba génne ma opposition laa xamul donc dem wax ak moom réew mi je n'ai aucun problème j'ai pas ce type de débat. est-ce que bu deful la benn proposition boobu ba léegi. non. da nga wax ne lépp dafa fas yéene leer fii. non. non. man dama yëg poste premier ministre. subhanallah c'est toi qui me l'apprends yëguma ko. ah d'accord kon non dama lay wax rek. man du ma daw kii dama lay wax ni yëguma ko waxuma ko musuma ko. bon xam ne ñu ngi ci njeexitalu émission bi mais dafa am ay questions yoo xam ne faut mu poser la ko pour yow lan moo soppi président Macky Sall bi nga xamoon te Sénégalais yu bari xam na ne am nga jaar ak moom. waaw doom baay moom sax wax na ko. doom baay la may wooye. waaw moom sax wax na ko ma di ko wooyee doom baay. doom baay la mais dama fàtte woon li Thione Seck woyoon sama xarit bi. lu ma waxoon. Thione Seck dafa ne wujjee ngi doore ci doomu baay te xamul lu tax. Thione Seck woy na. waaw siiw na de. waaye boobu rëy na trop. waaw moo ko woy mais je considère que j'ai pas de commentaire à faire là-dessus moi. lan moo soppeeku non je pense pas je pense que tu sais nguur dafa doy waar mais li caractériser nguur mooy fiir di nga nguur dafa fiir buur dafa fiir moi je suis quelqu'un de prime abord bu am toujours njort gu rafet ci nit man loolu laay. moo tax ñu lay nax rek. non kenn du ma nax non kenn du ma nax. non xam nga njort gu rafet. tu sais kay ma la gis nga ay. da ngay positiver. voilà ñaaw njort tamit dafay baax tamit ci yenn mbir yi. mais non njort gu rafet kay mooy ñaaw nga njort ba pare xanaa xamoo ni soo njortalee soo xasee ba njortal. mooy da nga am njort gu ñaaw am njort gu rafet et tu fais le choix malgré njort gu ñaaw gi de faire le rafet njort. donc kooku moom lu leer la. mais je pense que da ngay rafet njort saa yoo rafetee njort t'as pas de problème nga am ci lu la neex. tu l'assumes nga am ci loolu naqadi tu l'assumes et c'est ça la vie c'est des choix quand soo defee choix da nga kaa nangu assumer ko man loolu laa gëm dans les rapports humains qu'il y ait des problèmes c'est pas impossible donc j'ai pas de problème mais man je me suis musuma fulaal wala jox importance bu mu amul relation humaine àndu nawle la àndu góor la dana am problème bon c'est des problèmes chacun assume. léegi ma bàyyi la nga def sa dernier message bi ngay wax ak sénégalais yi si comeback laay wax sax parce que yaa ngi ubbi sa beneen séquence politique. man defuma comeback dama bëgg. 4 ans waxu.
non defal naa ko rek 4 ans. non dañ ma tere 32 mois waxuma. waaw nga génn jël choix na doo wax. voilà c'est différent. waaw loolu laa wax léegi yow nag fi mu nekk nii comme door nga. te nag xanaa nag bi paa man daal ku ma ci interpellé na ma Khalifa moom kenn xamul ci lu mu nekk mën a ko dégg naa ah man de dana woon na day tàmbaliwaat comme tey moom. amatul taxaw. ñii nee nañu dafa ragal. waaw loolu. ñii nee nañu dafa ragal ñii nee nañu. waaw non dafay négocier ñii nee nañu dafa feebar. waaw loolu lépp dégg naa ko de xam nga man. ah oui mais c'est que. am na benn góor moom li ma wax moom sañu ma la ko wax. ah wax ko. waaw dafa na ma ba nga génnee noonu calme yooyu mu ne ma vocal la ma yónnee dama la ko bëggoon envoyé sax mu ne ma waaw man sama doom damaa xamul Khalifa lu tax mu noppi nii mel ni ku sibiru bay waaju ba wér li ba bi jàllal ko jàmm nag jàllal ko jàmm loolu tax ma de. xam nga loolu tax ma de léegi. xam nga en politique c'est des choix qu'on fait. waaw 32 mois dama noppi parce que du sama coobare. mais yàgg nañu maag yow yàgg. àtte na la ak magistrat yi de. non yàlla nga ñuy non yàlla moom tu sais yàlla du nit. non léegi ñu ne du juge gendarme la. président Diouf moo ma ko wax. président Diouf moo ni ma 2001 décembre 2001 ou début de mu ni ma Khalifa. yàlla dootul juge léegi gendarme la. gendarme la waaw ci télé bi la taxaw. ma nga alors non dama bëgg wax ni 32 mois dañ ma tere wax mais li ci tegu maa décidé ni du ma wax publiquement. parce que maa ngi doon politique maa ngi doon dem ci nit ñi maa ngi doon di seeti nit ñi maa ngi waxtaan ak nit ñi lan laa dul woon def ñëwuma ci benn organe de presse wax fa. organe de presse bu ma laaj question yi du ma tontu c'était mon choix et mon mode de communication. parce que je devais faire mais dégg naa ci lu ne dafa ragal ñii ni day dil ñii ni dafa feebar ñii ni kii na alors c'est très bon parce que quand un homme public pose des actes publics faut pas que mu ragal nit ñi def des commentaires publics man duma ci mere kenn parce que ku nekk nag saa yoo waxee nit ñi interpréter soo jëfee nit ñi interpréter donc jàngaat la ci pour man parce que ñi waxee nii c'est une excellente chose mais le seul avantage que j'avais c'est que j'étais silencieux mais on parlait de moi donc ça signifie que j'étais toujours dans le débat du dëgg boobooy première leçon pour man ñaareel bi yow xam nga ni man bi may Khalifa Sall ak léegi depuis 2005 dama wàññi débat public xam nga lu tax c'est mon choix bi ma nekkee maire c'était encore plus grave je ne parlais que pour parler de mairie parce que nag xam nga yow mi nga xam ni yow ñoom Birima Fall ñoom Ndeye Fatou Sy ñoom Latif ñi biñ nekkee xale ñoom Papa Samba Kane je savais qui j'étais et comment j'étais sur le débat politique di wax di fuñee ko wax ju tegginiwul xaw ma ko mënuma ko du mu ko jéem xeex nag mënoon naa ko tuuti. mënoon nga ko trop. déedéet waaw xam nga ñu waaw xam nga nag munoo yaroo quartier Ndondé Colobane màggee Pikine ak Grand Yoff mel neen nañ su ma ko defoon sax jaaxal su ma ragaloon sax jaaxal samay mbokk mais xar day weesu mbote je crois que aujourd'hui ñu ngi ci ànd nañoo ñoo xam ni am na yoo xam ni ñoom ñoo ko mën ñoom ñoo ko war ñoo ko cëru loolu la mais ragal ak yooyu moom xaw ma sax ni ñu nit di ragale xaw ma ko je sais même pas comment faire j'ai un seul défaut du ma gaaw wax mais lu ma wax dee ca sama kàddu maa ngi koy jéem sàmm ci kàttanu yàlla moo tax du ma gaaw wax parce que man du ma wax mu deñ te kàddu gu mujj lan lay doon. kàddu gu mujj nag mooy gërëm Sénégal si ñi ñu taxawoon ñëpp ñi ñu jàppale mais wax ni réew mi fii mu toll nag dafay dem rek mbaa mu taxaw dafay dem parce que ki yor réew mi ki ko jiite ak ñi yor réew majorité am nañu volonté wax ak nit ñi waxtaan ak nit ñi ñu créer les conditions d'une vie démocratique normale nit ñi di marche nit ñi di manifester nit ñi di xuloo ñu bàyyi tëj kaso ji nga kaso léegi ñoom xamuñu kenn ragalatul kaso. kenn ragalatul kaso. bu génnee char yi loolu laa la wax mën na ko le fait di ko xool nii sax. ragal voilà day démystifier armée moo tax ma profiter puisque wax naa ci kaso ma am xalaat bu rëy
ci xale yi ma nekkaloon ci kaso bi. xam nga ñetti at nag dara la. c'était chez toi. xale yi nekkoon kaso dégg naa démb Guy Marius def un plaidoyer magnifique. li mu wax lépp dama ci ànd. xale yi il faut que ñu gën leen yërëm. il faut que ñu bañ leen fa bàyyi. moi j'ai rencontré là-bas des enfants yu fa nekk ay nit bon dama naa xale mais ñu fa nekk 7 ans 8 ans kenn jugé wu leen. ñu dëkk ci condition yu métti. garde pénitentiaire yi ku leen critiquer tooñ leen. ils ne sont pas dans les meilleures conditions ñun 2019 bi ñu waree doon candidat. on avait proposé ñu reprendre statut bi génnee ko parce que négocier nañ. le pouvoir avait fait la même proposition ana statut bi. nañu génnee statut wu garde pénitentiaire yi daal di leen gën a fullaal gën a faydaal jox leen mais le problème c'est pas ça Pape. le problème c'est que la prison a un rôle social et sociétal. il faut que gouvernement bi jël wala ñun ñii ñëw ñu def ko ci suñu programme pour construire de vrais centres pénitentiaires dans ce pays. on a 7 régions naturelles nga jël région bu nekk 10 hectares 20 hectares nga tabax fa un centre pénitentiaire boo xam ni nit ki tëdd kaso parce que kaso benn intérêt rek lañ ciy wut. mooy privation de liberté la mais li ci des de waroo ko ñàkk à part privation de liberté da nga war dund lekk ba suur di seetaan télé di téléphone di football di def lu neex. donc ka fa nekk weer ñaari fan wala ñetti at na fa nekk ñu dundal ko dund goo xam ne su génnee dana mën doonaat leneen. gis nga Amérique da ngay gis ku dugg kaso génn doon millionnaire parce que kaso ba da koy permettre muy liggéey am tedd am teraanga mën def dara. donc il faut construire de vrais centres pénitentiaires te ñu bàyyi ni ku tabax kaso yaa fay jiitu man dugg naa kaso xëy na su ma tabaxee kaso man du ma fa jiitooti. man weesu na ma. donc man mën naa wax ni ah non léegi kay je crois que je suis immunisé. immunisé. ku la dugal kaso moom daanaka lu ko dese mooy rey la rek. waaw non sama benn rakk laa nekkaloon kaso mu ni ma grand. du ma tudd tur mais su ma déggee dana ree mu ni ma grand tu sais képp ku la dugal kaso. àllaaxira rek la deseel. te dama lay wax nag kaso. moom ak àllaaxiraayam gis nga garde yi damay ree xam nga seen tur mooy naan. et kaay suul. et suul ko yow. ak kaay daaj. suul ak daaj bon maa ngi trahir ay secret le colonel Bokandé et chef Agnès Dagne Marey mais suul ak daaj la ñuy wax suul ak daaj ne donc moom c'est ça le langage en prison kaay suul ma kaay daaj ma et braqué ko yow non c'est une belle expérience c'est un grand moment de vie. mooy congé yi la joxoon la. Khalifa Ababacar Sall maa ngi lay sant di la gërëm. merci beaucoup merci beaucoup vraiment nii lañ bëggee woon am waxtaan bi dugg ci point yu bëree bëri puis mu nekk waxtaan boo xam ne sénégalais yi dinañ ko teewlu mën ci déglu jëlee ci njëriñ tamit di sant di gërëm ñëpp di leen dig daje ci beneen émission incha allah.